yo apa sengente fan lañ mësa bax ci koñ bi rek tante rek ñu romb ñu fi ibrahima ma xewle kañ amo mama damel amo mami bour munu ma xew suba ba ngon jot di liggé ci kër gi di toggu di yak di raxas di balé yeen wé bi nana doon wax paré na ndax ma yak ñu ngi yak xifa yeex doyna sa créer kay mom fiñ toll ni baxna doyna sa xifuma mona féré bu safna la togga té sax yow sa sey bi boko yëngulé ba mu yëngu da ngay may sa goro lim bëgg mom mi nga xamné def na tout pour tass na digënté bi kon alalu aduna bu mu la ko jara non si xalé la rek du xalé pour lan xalé xalé dina sey du xalé yaay digënde def lu ko neex la même man dama la wax pour du question nga xul ak mom wala ngeen di wéranté wala muy nakari man dama bëgg nga wax ak mom ndank saway da genn nak ah wa da baxna kon diaru ko ndax daf na won daf ni bolé rek wa nga deug gay mom nak dafa genn non genn wa